dal leen ak jàmm mbokki internet yi ginnaaw bi ñu leen jaajëfale ci saxoo gi ni saxoo Bayla Actu du cadre rek ci beneen xibaar bu ñu leen indil muy li waraloon jëy jooje am foofee ca Touba muy taal pono yi ci diggante foofee nga xamante ni moom mooy gaar bu ndaw jàpp marché Ocass loolee nag du leen lu dul di ko waral benn po ndaw bu toll ci ñaar fukki at ak ñett moom lañ daal di faat foofee ca marché bu gaar ba foofee nag daal di nay rëbb ay woo xamante ne nii kenn xamul lan la loolee yàgg nañ ko fa nemmeeku ak lu ni mel ba tax na ba jëy jooje amee rek ki di Xudaamul Xadim ànd naak ay sapeur ak policiers yi ñu daal di ñëw jël boobee koor yóbbu ko foofee nga xamante ni moom ci marko bi loolee moom moo taxoon nag askan woowee xëyoon tey démb ci guddi ngir daal di taal ay punu foofee ca diwaanu Touba ngir naqarlu loolee xew ca marché bu gaar ba.